comme entrée je dis l'œuf mimosa, l'autre me fait la même chose. Poutine serveuse bi la même chose, l'œuf mimosa. Allez, naka la ñu koy préparer Alfie? Donc Pape Cheikh, tout d'abord avant ñuy commencer préparation bi. xam nga sunu partenaires yi muy les Beurre Sofia toujours ñu participer ci cuisine bi. enrichi en produits laitiers. ak riche en vitamine A et E. saa yu demul ci cuisine bi rek comme ni ma la ko waxee mburu yi moom bu tegoo fi matin bi. moom la gars yi di ndékkee. dafay teel a jeex. waaw day teel a jeex. moo tax potu beurre yëpp jeex na Pape Cheikh. Mbéru Saar la yooyu lay def. waaw potu beurre yëpp jeex na. mbéru la rek. donc fii Pape Cheikh dama fi am thon. am fi jambon de dinde. jambon de bœuf plutôt boo xamante ni tam am naa ko de côté. comme ni ñu ko waxee sànq booy defar sa ay œuf mimosa. tout d'abord ñu vérifier ndax nen yi ñor frais nañu. boo jëlee sa benn saladier nga def ci ndox. jël nen yi dugal ko si biir. tu nous avais appris ça, c'est vrai. waaw tout à fait. donc bu nen yi duggee wàccee ci suuf maanaam tëmbee nga mën a xam ne nen yi c'est frais na bu ñu flotté. nga xam ne nen yi dafa yàqu. donc deuxième étape bi mooy cuisson bi. booy togg booy baxal ay nen. c'est très facile boo déggee ñu ne baxal nen dafa yomb. donc booy baxal nen da ngay démarrer sa ndox bu tàng. donc boo taalee gaz bi. bàyyi ndox bi bax. su ndox bi baxee nga def tuuti xorom. wala nga def tuuti vinaigre. donc benn kuddu bu mag nga jël nag sa kuddu bu mag wala sa louche. moi c'est toujours un problème ci temps bu ñuy baxalee nen. tout à fait. pour ma xam ndax dafa ñor des fois dama koy tojal nii pour xool ndax baax na wala baaxul. mais boo ko tojee dafa am temps de cuisson. donc boo baxalee ndox bi su ndox bi baxee. nga def si nen bi il faut 10 minutes. man nag damay jël ndox bi avant muy bax. nga démarrer ko à l'eau léegi da ngay xaar ba ndox ba gis ndox mi bax. d'abord nga dog ci tëmbal nen nga toog a si def nen bi. soo bëggul en général kii bi di toj maanaam coquille bi di xar. d'accord da nga ciy def tuuti vinaigre. mais c'est quoi l'œuf dur? l'œuf dur mooy nen bu ñor. nen bu ñu baxal mooy l'œuf dur. waaw d'accord mooy nen bu ñu baxal maanaam nen bu ñu baxal en wolof en français mooy. l'œuf dur. l'œuf dur. on a savoir. mooy bii ma yor nii. d'accord donc ça c'est l'œuf dur. l'œuf dur donc soo paree ci sa plan de travail bu fekkee am nga fu adéquat parce que xam nga plan de travail en général en restauration mooy lu solide. maanaam table. mooy dénk bi waaw donc nga rouler soo gisee nen bi di fecc ni di dem nga xam ni ñor na. waaw sama jarbaat boo xam ni bopp bi dafa rëy boo ko dee ay ca na góore mu ne yàlla bu bopp bi wadd kay. bopp bi dafa wadd bopp bee diis. boo ko dee bamba na góore mu ne sa jarbaat la nag. bopp bee diis. sa jarbaat la. bilaay sama jarbaat la Adja. donc après nga xooli après nga xooli en général su fekkee da nga bëgg arrêter cuisson bi. et doguma la mais bu leen fàttee ku dugg léegi ñu may ko xaalis dépense la ñuy joxe te duñu añ ci 88 628 22 22. 22 22. on vous offre de l'argent voilà. donc dama laaj mami ndox bu sedd. parce que soo bëggee arrêter maanaam cuisson wu nen bi. su génnee dafay continuer di ñor. dafay tàgg. day continuer di ñor. d'accord donc soo bëggee arrêter cuisson bi da ngay tuur ndox bu tàng bi. nga def ci ndox bu sedd. d'accord wala nga ubbi robinet bi ngay def ci nen bi xolli ko. ok donc loolu moo lay permettre nga arrêter cuisson bi. d'accord mais nii mu ne xanaa ma xaar ma mi ñëw rek ma changer ndox bi. pour mën a xolli nen yi. donc su ma ko xollee Pape Cheikh. soit dama koy ubbi. je peux te le verser ci fleurs yi. day dee. fleurs yi dañuy dee. waaw dañuy dee. d'accord day dee. d'accord donc juste pour defar sunu ay mimosa. am na ñaari façon ouverture soit verticale nii nga ubbi ko mais duñu laal jaune bi maanaam dañ koy def de telle sorte que jaune bi ci biir la ñuy récupérer. donc jaune bi la ñuy assaisonner. d'accord donc soo defee nii am na tam beneen façon boo xam ne su may defaree yeneen ni moom laa koy def. d'accord parce que maanaam damay koppati ci kaw. retirer jaune bi. donc da ngay essayer génnee jaune bi. voilà. jaune bi nag la ñuy assaisonné ak mayonnaise. bu la neexee nga def ci sa thon bu la neexee nga def ci sa ay blanc de poulet. waaw bu la neexee nga def ci sa jambon. donc def ci sa sauce mayonnaise. fait maison wala industrialisé yi ñu am tey defaruma fait maison parce que dafa xaw a tàng. waaw defaruma ko ak sama loxo. waaw donc nga jël sa mayonnaise Pape Cheikh. jël sa ay jaune d'œuf def ci sa tuuti cumin mën nga ci def sa ay herbes aromatiques. safa yëpp. waaw def ci sa safa yi nga xam. mais ma gis naa la ngay saxal ay herbes. tout à fait les herbes aromatiques. je les ai ramenés. Tu les as ramenés. Je les ai ramenés. Mais dinaa leen andi waat. Où sont tes herbes? Je les ai ramenés. Ana say herbes. moytul ndox bu tàng bi. Je pensais que say herbes ngi fii ci suuf. Ana say herbes.
Pape léegi dañ ciy def kii bi. allez le temps ngay def sa loolu mu jël téléphone bi ci 88 628 22 22 wala 88 628 04 05 maam yàlla xaalis bi ñu may yëpp dañu koy maye tey voilà 628 le 22 22 wala 88 628 04 05 dañuy maye xaalis fii ba 10 heures donc ñu ngi leen di xaar jox leen ma ku nekk ci téléphone bi juste une information Monty il est venu en retard aujourd'hui ça c'est pour la direction jël leen seen ay matuwaay il mérite aujourd'hui une demande d'explication yéen ñii seetaan xamu leen Monty mais il est toujours à l'heure mais ce matin il est venu très en retard c'est à cause de lui ñu commencé yeewu leen bi tey 7h30 voilà donc j'avertis la direction madame Ndiaye bindal kayit bi nga yónnee ko Monty pourquoi il est venu aujourd'hui en retard pendant que ñu ngi joxe woon rendez-vous téléspectateurs yi à 7h pile donc les gens sont réveillés du ñu xaar ba 7h30 c'est un manque de respect pour les téléspectateurs voilà ça c'est pour Monty ñu xool ku nekk ci téléphone bi te déggul wolof kat daf maa sotal ak c'est 88 628 22 22 allo allo Pape Cheikh. waaw. ça va. bien. woo naa la ba sonn jotuma la. woo nga ba sonn jotoo ma. waaw. jot nga ma tey nag. man la Marie-Louise. kookan la. Marie-Louise. Marie-Louise. waaw. Marie-Louise na nga def yow. maa ngi fi Ndour. Marie-Louise ban la. Marie-Louise Séeréer Ndour Marie-Louise Ndour. Marie-Louise Ndour. waaw. ah d'accord loo bokk ak Youssou Ndour. xëy na Ndourène bee daje. c'est le Ndourène ñoo bokk suñu maam waaw. ok Ndourène bi lan la c'est un groupe de rap ou une association. allo. Ndourène lan la groupe de rap la wala association. groupe séeréer la. ah d'accord fan nga dëkkee Marie-Louise. Géejawaay. naka waa Géejawaay. ñu ngi fi. fan ci Cheikh Wade wala Are Dial Mbaye. kii Air Afrique après Amosi. ah côté Air Afrique nga dëkkee. waaw après Amosi. d'accord Marie-Louise du ma la téye lu yàgg dem nga marché wala demaguloo. demaguma. looy xaar pour dem. xanaa si yu baax yi ngay joxe rek. loo bëgg a togg tey loo bëggoon dugg tey booy dem marché. lu may dugg. xanaa ma dugg ceeb rek. tonton mag noppil loo bëggoon dugg nga ni. xanaa ma dugg ceeb. dugg ceeb. waaw bu weex wala bu xonk. bu weex bu am tuula bëgg. comme disait une amie très tubaab qu'est-ce que tu préfères le riz blanc ou le riz rouge. le riz blanc je préfère le riz rouge. comme damaa bëgg riz rouge su ma la mayee 25000 di nga ci togg riz rouge tey. kañ ba mu neex kañ. kon yeewu leen may na la 25000 pour ton riz rouge. waaw nan laay def ba jot ko nag. bul raccrocher ñu jël sa numéro de téléphone nga mën a jot ci xaalis bi balaa gën a naaj. d'accord merci beaucoup. merci bonne journée Marie-Louise Ndour ayca ñu jël keneen 88 628 22 22 wala 88 628 04 05 pendant que Alfie du ñu defaral suñu lëf mimosa allo. yow neer la wax astafurlah noonu la togg bi tudd doo filmer nga ne astafurlah c'est pas ces bagarres là dëgg tama dafa ànd ak waxut il filme au lieu de filmer il me dit astafurlah non mais franchement petit may ma ko quoi yow lan la non mais franchement yaa ngi tax ba xale yi ñëw jóge ci style Africa challenge xaw ma Africa talaa la tudd xale yi am talaa yi di ñëw a ko wane rek lii dañ may jéppi sax sama rakk ji toog Queen Biz nga bëgg a wax astafurlah moi qu'est-ce que j'ai dit j'ai rien dit le plat qu'Alfie prépare ce matin mu ngi tudd l'œuf mimosa non mais il faut que vous arrêtez quand même ba Queen Biz mere ba te bëgg mu mere ba quand même allez na keneen ñëw allo allo oui. heureusement ba léegi ma jël congé voilà allo oui allo oui allo oui oui ça va allo allo oui allo kooku oui Issa Issa doo wax normalement ngay doser non dosement non là elle oui qu'est-ce que tu veux comment tu t'appelles non je veux juste parler avec vous écoute tu as le péril fécal n'est-ce pas yéen a ngi am jàmm voilà. je pense que tu es fou tu deviens fou. donc on est fou donc. est-ce que tu es amoureux de Queen Biz. oui très bien. mais gis nga clip bu Queen Biz bu bees bi. maa ko gis ak jàpp. mais pantalon bi noo ko gisee. neex. nee na neex. neex kay tuba bii gudd bii gàtt. est-ce que bu Queen Biz ñëwoon sa kër di nga ko ibil. mais bien sûr. ban heure ngay préférer pour mu ñëw.
bon bu ñëwoon 18h 20h dina baax. yaa fuuy nag doo wax bëccëg bi ñëpp di ko gis koñ bi génn xam ni kii na la seet si. invité ko rek quoi. ni nga bëggee lu lëndëm yow. yow gis nga. sa dara leerul nga di foo dëkk. maa ngi dëkk Yoff. fan ci Yoff. Jàmmalaay. yaa ngi dëkk Yoff Jàmmalaay d'accord du ma la téye yaay dem marché wala. non soxna si. ah soxna si nga koy jox. waaw. mais pourquoi fii Sénégal góor ñi du ñu dem marché. moo ma jaaxal franchement. waaw mais pour ñoom la xam nga ku nekk ak li la yàlla séddee. yàlla mais quand même yàlla waxul dara. dara nekku ci Alfi jëkkëram mooy dem marché. mooy waaw togg waaw day dem marché. non dara new si yaay yenn saa yi jëkkër dina ko lu may togg tey. non dara new si. daral kasoloori rek la fi nekk la. d'accord léegi kon yeewu leen may na la 25000 nga jox ko soxna si mu dem ci marché dégg nga. jërëjëf. très bien waay bul raccrocher comme ça ñu jël sa numéro de téléphone. merci. alors ñu bàyyi la ak lëf mimosa. tout à fait parfait damay assaisonner comme ni ma la ko waxee def ñaari parfum benn bi jambon benn bi thon. donc juste le temps que ngay dalal sa gan rek. ñu ñëw ma jox la ko déguster. voilà donc on découvre nos premiers gan ah.